alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa bismillahi finil aklaar yallaahu safil baqaa bihi nii fiika yallaahu alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu nekk rawatina ci fukki guddi yu mujj yi ñu nekk ak ci bis bu màgg bi nga xam ne génn nañ ko barki démb muy laylatul xadr xayru min shahr te mboolem bi yëpp doon ciy dàkk guddi gu mag googu di ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawfeex ba mu dëppoo guddi gi te nangul ñu ñaan yëpp di fukki guddi yu mujj yoo xam ne it ci taarixu yoonu murit wax nañ ne yu bari xew na ci yu mel ne am na ñu ne ci la sëriñ bi sos yoonu murit ci guddi googu am na ñu ne ci la jot bu maxfuus xëy na yooyu muy dëppoo luy ñu wax ci wakaana xaqal naan suñu borom jox na ma la ma doon sàkku ci moom dama ko doon ñaan ci weeru koor kon ñu leen di ndokkeel bu baax di ñaan suñu borom mu nangu ñu koor gi te jël si ñu ko ay ati at te mu ànd ak tawfeex te mu nangu ñu jaamu yàlla yëpp di jiital ci sargal googu ak nuyoo googu nag Cheikh Mamadou Mountakha ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak kàttan gudd fan lool boo xam ne kéemtaan lay doon ba naal yi mu fas yéene defal maamam ju baax suñu borom kàttanal ko ba naal yëpp ñu def ko ñu kawe njortam di nuyu di ziar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi diglu fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi daayiratu Muxaddamatul Xidma ni mu ko baaxoo amal bis bu nekk bi weer bi teroo ba léegi di leen indil ay bind yoo xam ne da ci jàngatante ak yéen di fàttalikonte yéen diine ndax weeru koor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mosaan ñëw daana ci gisanteeg Jibril muy jàngalante alxuraan wala yu mel noonu maanaam loolu lépp day fekk nag koor weer la woo xam ne bu baaxoo am lu baax la ci amal ci yu mel noonu looloo tax daayira bi ñoom it di def yooyu tey jii ci tomb yooyu am na bind boo xam ne indil nañ leen bind boo xam ne dana dëppoo ak fi jamono ji toll fi bis yi toll ndax ku ne xam ne weer yi ngi tàggoo muy weer woo xam ne ñu ngi ñaan suñu borom mu jël suñu ko bu daan tàggoo suñu sëriñ radiyallaahu anhu Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Khadim daana ci def ay bayt wala mu ciy metti du ci xaw a am tiis ci li weer bi di dem kon ci bis yooyu lañ toll yàlla defee taw fi xëy na ngeen yàgg ñetti fan lay doon ci ginnaaw suba di altine wala talaata insha allah ci la ñuy jeexal weer bi def nag dañ naan ñaari mbir yu am solo yoo xam ne munta ñàkk ci képp koo xam ne wooroon na mu def ko muy su ko mënee surtout li ci njëkk mooy muurum koor moom mi nga xam ne dañ koy def bu weer wi jeex moom la ñu war a waxtaane tey jii bind yooyu ñu fàttalikonte ak it liñ naan julli korite mu nekk ñaari tomb yoo xam ne ci weer wi la aju woo xam ne mënut a ñàkk jullit bi xam ko ngir kooram mën a ñoŋ mu am ci ni mu ko bëgg looloo tax nag daayira bi tànn thème bu mel noonu bind bu am solo boo xam ne moom lañ jox boroom xam-xam bu mag muy Cheikh Abdoul Ahad Bousso Afia di boroom xam-xam di gëstukat jàngee fii ci réew mi ba am lijaasa yoo xam ne yu ko mën a may la ñu duppee ko boroom xam-xam waaye yëmut ca loola mu sos daara ju mag yoo xam ne ndaw yu bari yi toog fii ak yi may diglu ci moom lañ jaar moom lañu génne muy mu assa al afiya boobu moo xam ne sos na ko kon muy boroom xam-xam boo xam ne bu ñu ko joxee tomb bu mel nii ci barab bu mel nii yeeyoo na ko bu baax a baax te rafet nañ jot ni ne dañ ko mayee nopp te diglu ko danañ ci am loo xam yóbbal boo xam ne dana tax ba ñaar yooyu nga xam ne war nañ koo def incha allah ñu def ko na mu gën a mucc ayib muy tomb yoo xam ne benn bi ci muurum koor la jëm benn bi ci julli iid la jëm ñaar yëpp mën nañ ne benn tomb la yoo xam ne daanaka ñoo xaw a lëkkaloo ndax daanaka ñoo bokk ay waxtu wala soreewuñ ko xëy na muurum koor mën naa jiitu tuuti waaye ñaar yëpp rek ci mujj koor gi lay doon ci kore gi lay doon
yan ñooy attey ñaar yooyu nan lañ ko war a defee yan ñooy ay waxtoom ak ñu ci aju ak yan teggin lañ ci bëgg nit ci di ko def ngir mu gën a ñoom ñaar yooyu kon ci tomb yi nga xam ne dana ko jàngat lay doon incha allah kon ngir bañ a guddal rek dañ koy jox kàddu bi dafa séeni koo may nopp te yaakaar nañ ci ne danañ ci jëriñu di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ak làmmiñ bu leer ba ni mu bëggee jàngatee tomb boobu ni mu bëggee indi bindi boobu suñu borom defal ko ci tawfiq ba mën koo defee ñu kaway jortam kon Cheikh Abdoul Ahad bismillah bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain ñi ngi tàmbali ci sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax a baax ci mbir yu bari yoo xam ne tax na fu ay jullit daje ci jamono yii ñu ndokk koy lante ci seen biir bokk na ci weer wi nga xam ne suñu borom dimbali nañu ñu nekk ci di cheikh ramadan al mubarak ak bis yi nga xam ne ci lañ toll di bis yu mag di bis yu tedd ñu ngi leen ci ndokkeel di ndokkeel bépp jullit ci àdduna sépp di ñaan suñu borom bépp jaamu yàlla boo xam ne def nañ ko ci suñu borom nangul ko jullit ñëpp insha allah ñu ngi leen di ndokkeel bu baax tamit ci jataay bi nga xam ne jataayu xam-xam la ak ci barab bu tedd bii di barabu jaamukaayu suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi leen ci ndokkeel ci yooyu yëpp di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ci liñ fas yéene fàttaliku ak yéen cam nekk ab bind boo xam ne incha allah wërtee fi jullit ñëpp la ci fuñ mën a nekk incha allah ñi ngi ndokkeel daayiratu muqaddamatul xidma bi nga xam ne ñoo taxawal liggéey yu am solo yi nga xam ne tasaare xam-xam la leeral islam la waaye tamit jëriñ jullit ñëpp la ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax di ci jiital al imam Serigne Afia ñaanal ko suñu borom defal ko tawfiq bu baax a baax ak ñi ànd ci liggéey bi ñëpp insha allah comme ni ko mbokk mi leerale léegi nuyoo bi nga xam ne nuyoo na ko ci la ñuy tàmbali tomb bi nga xam ne tudd na ko léegi incha allah ci lañ fas yéene fàttaliku ak yéen fàttaliku gi dafa aju ci mbir moo xam ne heure bi saa yu ñu ci tollee bépp jullit am na lu la islaam gàll loo xam ne da nga ko war a def saa yoo xam ne weeru koor dem na ba des ay fan yu néew fu ab jullit mën a nekk rek dafa am loo xam ne dañ la koo digal nga war koo def loolee mooy ñaar yi mu tudd benn bi mooy zakatul fitr muy benn joxe boo xam ne da nga ko war a joxe génne ko ci sa alal wala ci li la suñu borom dénk loolu wartee fi bépp jullit la ci waxtu bi nekk nii loolu kon baax na ñu fàttaliku ko bu baax a baax fàttaliku suñ bopp fàttaliku ñëpp ñu bàyyi xel ne luñ mënta ñàkk a def la insha allah beneen bi it mooy beneen warteef boo xam ne ak jaamu yàlla la aju ci ak julli ñu koy tuddee iidul fitr maanaam salaatul iid googu itam ak jaamu yàlla goo xam ne war nañoo xam fàttalikuwaat lenn ci mbir yoo xam ne aju na ci julli googu insha allah yëpp nekk ñaar yoo xam ne suréewul te yàlla suñ borom digal ñu ko ci islam jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la yónni ngir mu leeral lépp lu julli ñi war a def ak luñ war a bàyyi kon liñ fas yéene fàttaliku ak yéen mooy ñaari tomb yooyu daanaka boo xoolee mu nekk benn ndax benn bi mooy lëkkaloo ak bi ci des fàttaliku gi incha allah ñu fas yéene ko tënk ci nii ñu ko tëralee mooy tàmbali xamle lan mooy zakatul fitr bañ xam mooy lan bu noppee ñu wax incha allah ci cosaan li ci diine ndax islam buñ ciy wax lépp dañ koy teg ci ak toxal moo tax kon war nañoo xool fan lañ ko jëlee ci diine
loolu incha allah danañ ci ñëw lan moo tax mu nekk lu sax ba nga xam ne bépp jullit da nga koy war a def naka la saxe ci alquranul karim naka la saxe ci sunna bu ñëppee danañ ñëw ci incha allah yi njëriñ yi nga xam ne am na ci jaamu yàlla gu màgg boobu ñu koy tuddee xikmatu mashru'iyya bu ñëppee ñu ñëw ci incha allah nan lay toll comme ak jaamu yàlla goo xam ne lu ñu war a joxe la dañ ko yemale ci ab lim bu muy toll loolu tamit danañ ci ñëw incha allah mooy tolluwaay danañ ñëw tamit incha allah ci lan lañ koy joxe ci ban xeet ak yenn wax moo ci am incha allah danañ ñëw incha allah ci kan moo ko war a joxe ndax islam bépp lum yoonal rek da koy teg ci ay sart ak ñoo xam ne ñoom la koy gàll ak ñoo xam ne ñoom la koy defloo danañ ñëw tamit ci ban heure ndax day jaamu yàlla goo xam ne daa am heure buñ koy def daa am heure boo xam ne nii ci lañ ko war a def danañ ñëw tamit ginnaaw boo ñu xamee ki ko war a joxe ak heure bi mu ko war a joxee kan la ko war a jox wala ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo incha allah danañ ñëw tamit incha allah ci lenn ci li borom xam-xam yi wax ci ab masala boo xam ne xaw naa bari coow ci buntu boobu ngir ñu leeral ci leen tuuti incha allah bu noppee ñu tëje ko tënk boo xam ne moo aju ci buntu boobu ci boppam incha allah jeexale ko nag lu aju ci julli ayit ak tënk leen ci àtteem buñ bëggoon a xam lan mooy zakatul fitr mën nañu tënk xamle bi ci njëriñam rek maanaam buñ dellee ci borom xam-xam yi di ko xamle ci baat bi ci cosaanam ndax baat bi moom li muy tekki noonu ci kaw te mooy zakatul fitri islam moo ko njëkk a indi doonutoon baat bi ñu xam ci biir ci biir arab waaye jëmmi zakat rek xamoon nañ ko moom que zakat day firi ak dolli ko baat bi loolu dañ ciy dégg ne sax maanaam nit ki bu fonkee di joxe azaka moo xam azakay alal la wala azaka bii ñuy jàngal fàttali ko tey dalay jural ak dolli ko incha allah ndax baat bi ci luxa day firi loolu day firi tamit ak yokk di firi ak sell naka noonu tamit di firi ak kawe loolu boo ko déggee da ngay xam ne maanaam lu mat a ittiwoo la waaye tamit lu mat a def itte la ngir maanaam taxaw ci bu baax a baax bu ñëwee ci jëmmi zakatul fitri ci boppam mooy lan dañ ñaan ab joxe la wala ab saraxe la boo xam ne dafa am nu muy toll am tamit koo xam ne moo ko war a joxe am nu mu war a toll am ñum ko war a joxeel am ñum ko war a jox waaye naka doon tamit am heure boo xam ne ci la ko war a joxee noonu lañ koy xamle ki tënk daanaka xamle boobu manis naa wax ne mooy tënk waxtaan wi incha allah ci la ñuy sukkandiku ngir leeral liñ bëgg a fàttaliku ci buntu boobu waaye buñ dellee ci ni ko téere yi fiq yi di jàngale ci biir ki tënk dañ ñaan rek mooy asaka biñ farataal ci jullit ñi te li koy sabab mooy bu weeru koor bi di jeex loolu ci tënk mooy zakatul fitr bala xam di wax ne dañuy wax zakatul fitr ngir léeg-léeg ci waxin dañuy wéer dara jëmale ko ci sabab bi li ñuy tuddee idaafatu shay ila sababi comme ni nga xam ne danañ ko def lenn ci barab ba nekk di ko def lenn ci ka ko moom kon asaka la joo xam ne li koy waral mooy boo wooree ba war a dog maanaam ba war a wori ci koor bi moo tax ñuy wax zakatul fitr waaye tamit am na yeneen tur yu bëree bëri yoo xam ne danañ ko faral di tuddee doonte baat bi njëkk a wax moo gën a siiw am na ñu koy wax zakatul fitra da ci yokk ak taa jublu ci asakay yaram te mooy bindi zakatul abdaan am na tamit ñu koy tuddee zakatul sawm ndax asaka la boo xam ne tamit ci koor lañ koy joxe wala bu koor di jeex am ñu koy tuddee tamit az zakatul xaasa bi ramadan dafa bari ay tur am na tamit ñu koy wooyee sadaqatu ramadan ndax moom tamit ab saraxe la boo xam ne ci ramadan lañ koy joxe ala kulli haal baat la boo xam ne ci biir islam lañ koy fekk islam rek moo ko xam loolu nag war nañ cee taxaw di gis ne islam diine la boo xam ne léppam ak rafetal la ak yërmaane ndax boo xoolee lu ëpp ci lim yoonal da ngay gis ne
ngir mi ñëpp nekk ci dund gu dal moo ko waral mooy diine boo xam ne da ngay gis ne day bëgg kenn du jaaxle day bëgg kenn du ñàkk day bëgg tamit kenn du nekk ci ay jafe-jafe moo tax muy waral ci ñi nga xam ne ñoo am wala ñoo man loo xam ne dañ koy war a génne di ko jëmale ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk man loolu lu ñu war a bàyyi xel bu baax la bokk na ci rafeti islam. lan mooy atteb zakatul fitri mooy asaka bi nga xam ne heure bii bu jotee te mooy ñu dem ba weeru koor wi di jeex ñu war a jóge ci koor gi asaka boobu nga xam ne bépp jullit la war lan mooy atteem atte bi mooy farata la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko farataal mbooleem téere yëpp boo demee dañ lay wax faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu ne la bi fardi sunnati ñenn ñi loolu lañ jëfandikoo wala ñuy wax sax al wujub yëpp benn maanaa bi la li am solo mooy nañ xam ne waajib la lu war la ci bépp jullit buñ delloo ci lenn ci mbindum sëriñ bi da ngay gis ne mu jëfandikoo baat boobu ci ne farata la dañuy gis ci lenn ci téeréem mu wax ne summa zakatul fitri saaxun qad tajib ankum kon lu war la loo xam ne bépp jullit daf ko war a jëfandikoo daf ko war a jëfe kon atte bi mooy lu war la danañ ñëwaat insha allahu taala ci bayit boobu nga xam ne sëriñ bi leeral na ci daanaka tënku tomb bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ak yéen insha allahu taala borom xam li ci ëpp nag aay bii lañ jël def ko mu nekk cosaanu zakatul fitr muy asakay muurum koor maanaam muurum koor aay bi lañ jël mu nekk tegtal bi ñu sukkandikoo muy qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla buñ xoolee lu ëpp ci ñu jiitu ji dañ daan jël aaya boobu jàppe ko tegtal am na ku ñu wax Omar ibn Abdul Aziz nekkoon benn njiit ci jullit ñi ci ay jamono bu weeru koor di masaan jeex da daan digle di soññee ñu joxe asaka yi boole ci di jàng aaya bi pour nit ñi di ko dégg mu mel ne kon da ci tegtaloo ne aaya bi moo digle loolu am na keneen ku ñu wax Ikrama doon allaama borom xam-xam di firikat moom tamit aaya boobu da ko daan bind daa ci teg daan ne liñ ciy dégg mooy ki nga xam ne day xëy joxe asakaam laataa muy julli ci qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla mu doog a julli ji nag jullit it fekk joxe na asaka ba noppi kooku noonu la daal firee aaya boobu waaye li ci ëpp solo mooy day asaka bu am solo lool boo xam ne njariñam buñ ci doon wax danañ ci guddal ba nga xam ne atte yi sax mën nañ ci bañ agsi tey bu doon tey jullit ñëpp sàmmonte nañ di ko joxe comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane jëmmi asaka ci boppam rek ndax asaka dafa yaatu bi ñuy waxtaane benn la ci waaye am na zakatul maal nga xam ne mooy asaka bi nga xam ne moo aju ci wàllu alal di nit ki am bii ñuy waxtaane mooy asaka bi nga xam ne moom pour weeru koor buy jeex la nekkee lu war ci bépp jullit boobu rek bu ko ñëpp joxe woon te bu ñu xoolee dañuy gis ne li ëpp ci julli ñi war nañ ko joxe danañ ñëw bu ñëwee ci ki nga xam ne moo ko war a joxe insha allah danañ ci dégg ne ñi ko wurta joxe bëriwut man ngaa jàpp ne julli ñi bu ñu doon téeméer lu ëpp juróom-ñett fukk ci ñoom war nañ kaa joxe te boo xoolee kon la ca des ñoom kon jàpp naa ne kenn ku ñàkk du amati ndax lu ëpp téeméer bu fekkee juróom-ñett fukk yëpp génne nañ joxe kon ña ko war a jariñoo sax mën naa am danañ ci jariñ ba nga xam ne dana des loolu nag bu ñu ko defoon li muy jur mooy jàmm ju gën a yaatu mooy am ci dëkk yi waaye tamit sécurité mooy gën a yaatu ndax nit ñi bu fekkante ne maanaam li ñu war a jot nañ ko jaaxle gi tamit xaw a wàññi ko mën naa am ay tooñ yu bëree bëri wala ay sàcc yu bëri wala ay xeeti yu bëri ñu dégg mën naa wàññi ko bu baax a baax a baax loolu moom ñu bàyyi ko xel bu baax a baax incha allah ca sax bokk na ci importance am ba tey ak njëriñam lenn ci borom xam dañuy wax ne day defar lenn ci li nga xam ne juumoon nga ko ci koor gi ci ay rëcc-rëcc te loolu sax ñu ngi ko jëlee ci xadis bi am na benn borom xam-xam boo xam ne nee ne comme ni sujjóotu njuumte sujjóot bi ñu xam ci julli nga xam ne léeg-léeg nga dolli wala nga wàññi li muy defaree lenn ci ak màng ci julli gi nee ne noonu la zakatul fitr di def ci boo juumee ci koor gi kon loolu rek jar na ku woor ba weer bi di jeex nga ittiwoo ko ndax nit day faral di def ay njuumte léeg-léeg mu mel ne njuumte yi nga defoon ci koor gi ci ay
neen ak lenn ci ay rëcc-rëcc wala njuumte yooyu asaka bi boo ko génnee daf koy sellal dala ci musal insha allahu taala. bu ñu xoolee nag nim saxee ci sunna, ndax asaka la joo xam ne sunna moo ko farataal, dañuy gis ne mën nañoo tënk ñeenti xadis yoo xam ne mooy boo ci jël rek mu day sëkk maanaam ci sax gim sax ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ma dis na yonent sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo jiite woon daan ko def, waaye tamit digle ko santaane ko daan ci soññee ci jamono bu nekk. xadis bi ci gën a siiw mooy xadisu Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataal na ci jullit ñëpp bu weeru koor di jeex ñu joxe asaka. incha allah danañ ñëw ci asaka boobu ni muy toll incha allah, waaye xadis boobu loolu la ci wax. yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataal na ci jullit ñëpp bu weeru koor bi di jeex ñu joxe asaka, daal di wax ci xadis bi ni muy toll, wax tamit ñi nga xam ne ñoo ko war a génnee ak ban heure lañ ko war a génnee. xadis boobu ab cosaan la ci li ñuy wax ni boobu boo ko jëlee mu nekk bu doy sëkk. ak xadisu Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma, moom tamit nga xam ne xadis boobu daf cee leeral ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa farataal ci jullit ñi ñu joxe asaka bu ñuy wori. xadis boobu sax da cee leeralaale njariñ bi nga xam ne asaka boobu daf ko am, daal ne day sellal ki nga xam ne moo wooroon ci njuumte yi amoon ci koor gi, waaye tamit day jariñ ñi nga xam ne ñooy ñi xaw a ñàkk ak ñi nga xam ne seen doole yaatuwul lool. daa ci tegaale sax wax ne képp koo xam ne teel nga koo joxe laataa ngay julli, loolu mooy asaka biñ nangu, mooy bi nga xam ne moo wér. soo bàyyee ba ginnaaw julli nga doo koo joxe nag day nekk ab saraxe, waaye asaka bi day daal di nekk loo xam ne du amati niñ ko soxlaa woon dëgg-dëgg. ndax it bi dëgg-dëgg mooy dañuy bëgg bis boobu képp koo xam ne dafa xaw a ñàkk du yëg ne moom dafa ñàkk, kon yeexe gi tamit gënut. beneen xadis muy xadisu Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, moom tamit nee ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ daan génne asaka yi muurum koor ci ay jamono, daal di wax ne nangam daraan toll daanañ ko génne ci ñam sàngam ba xadis bi jeex. boobu te boo ko jëlee mu day sëkk ci tegtal bi wane ne lu sax la ci sunna. beneen xadis boo xam ne mooy xadisu Abdullah ibnu Amr ibnu al-As, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam de am na bis dafa yónnee benn mbokk muy woote di yëgle ci dëkk bi, masala bu doon léegi nga ne dañ koy wax ci rajo yi ak ci mbedd yi, di yéene di wax ne maanaam bépp jullit na xam ne daa war a joxe azakay muurum koor. ala inna zakata alfitri wajibatun ala kulli muslim. am na bis sallallahu alayhi wasallam sant benn waaye muy wër mbeddi Madina yi di ko woote di ko soññee. loolu day wane ne kon julli ñi waxtu yi saa yu ñëwee war nañoo fàttali ko waat woote boobu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote war na ko te doon ci soññee di ko def. am na ay njëriñ yoo xam ne buñ ko jëmmaloon mooy asaka ji julli ñëpp di ko joxe, ba xam ne génn nañ ne dana jur ay njëriñ yu bare bare. yenn yi ki koy joxe ci boppam lay jëriñ, yi ki des day jëm ci ki nga xam ne moom lañ koy jox, yi ki des di jëm ci ki nga xam ne mooy dëkk bi nga xam ne ci lañ nekk, wala société bi ñu dund, wala réew mi. bu ñu xoolee ki nga xam ne moo koy joxe, bokk na ci li ëpp ci lim lay jëriñ yow mooy liñ jële woon ci xadis bi léegi, mooy njuumte yi nga defoon ci koor gi mu far ko. loolu benn la boo xam ne boo génnee asaka bii dala koy jëriñ. bi gi des mooy dali ubbil buntu ngir nga mën a dimbale way ñàkk yi ak ñi nga xam ne dañoo xaw a néew kàttan. loolu bokk na ci li lay dimbale yow kon bunt la bu lay dimbale pour nga mën a def jaamu yàlla gu mag boobu. bokk na ci tamit dana tax ba famille yi nga xam ne am nañ aajo te amuñ ku leen ko fajal, asaka yooyu bu génnee famille yooyu danañ am maanaam lu mën a sakk seen aajo jooju. waaye bokk na ci tamit mbégte mu yaatu ci bis boobu, ndax day asaka boo xam ne dafa sës rikk ci bisu iid. ci bisu iid islam day bëgg bis boobu mbégte mi bu mu yem ci ñi nga xam ne ñenn ñi daal di bàyyi ñi des, waaye ñëpp dañoo war a maase yëg ne bisu iid jot na. te loolu nag bu ñenn ñi génnewut li ñu war a jox ko ñi ñu ko war a jox, kon mbégte mi du matale ñëpp. waaye bokk na ci tamit maanaam bunt la pour rafetal, te xam ngeen ne bokk yi rafetal mooy li ëpp solo ci ab jullit bu nekkee ci àdduna.
dalay tàggat ngir nga def al ihsaan rawatina ci sa alal te lépp lu ñu def alal ju ñu yàlla dégg wala lu ñu yàlla may ñu rafetal ci mooy jaamu ci yàlla génn ci liñ ci war a joxe loolu farata la ñu koy bàyyi xel baax ca asaka bi di ko ittewoo bokk na ci li ñu dimbali ci loolu waaye bokk na ci li ñu tuddee ak bëgge nga xam ne bakkan moo koy def nga xam ne léeg-léeg lépp loo am moom day bëgg nga di ko téye doo ko joxe loolu nag da ngaa war a xeex ak loolu ba nga xam ne loolu da nga koy laabal ci sa bakkan asaka bii nag dalay jëriñ ma dalay musal ci jikko boobu nga xam ne nekkul bu gën day laabal sa xol ba nga xam ne doo doon koo xam ne alal mooy nekk li lay jiite waaye yow yaa koy jiite yow yaa koy yilif suñ borom ne wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun waaye tamit bokk na ci dalay dimbale ci nga sant yàlla sa borom ndax asaka la boo xam ne boo ci taxawee yaa ngi sant suñu borom subhanahu wa taala ci ay xéewalam bokk na ci yaa ngi koy sant ci dimbale gim la dimbale ba nga tàmbali weeru koor wi dem ba di ko jeexal te loolu nag ku ci yàlla dimbale ci loolu war nga ko sant nag ci taxaw ci ndigale bi kon bépp jullit xamal ne bu la yàlla dimbalee nga tàmbali weer wi ba agsi ci cat li am na ak jaamu yàlla boo xam ne war nga kaa def te mooy loo war a génne ci sa alal joxe ko loolu danañ ci ñëw léegi incha allah waaye bu dee ki nga xam ne moo koy jël di ko jariñoo tamit te mooy ki ko aajowoo kooku buñ ko joxee bokk na ci njariñ yi muy jur mooy dana tax ba di ko musal ci muy laaj maanaam du soxlawoo di génn di wuti te loolu bokk na ci jubluwaayu islam bëgg bis boobu di ñëw ñenn ñi di génn di dem di wuti waat ndax loolu day tax ñii nekk ci jàmm ñee nekk ci fitna bokk na ci yenn jàngoro yi xol yi nga xam ne nit ki bu ñàkkee wala mu jàpp ne dañ koo seetaan mën naa ne ci moom asaka boobu génnee mën naa musal kooku ci loolu ndax nit bu gisee nit ñëpp am moom mu gis ne moom yëpp yi agsiw ci moom mën na kaa jural xolam xaw a yëg mbañeel wala mu yëg jikko yoo xam ne gënul bu ko defee loolu nag asaka yi bu génnee dem ci moom da koy laabal ci loolu kon ki koy jël loolu tamit daf koy jariñ ci wàllu defar jikkoom ci wàllu boobu waaye tamit dana tax ba maanaam économie bi day gën a yaatu nañ joxe misaal ne masalan tey bu doon tey waxtu wi ñëw na ñëpp commencé jënd li ñu war a joxe te mooy ñi koy joxe ci wàllu li ñu dundee wala ñu joxe ko ci wàllu alal jullit ñëpp joxe ko loolu ku ne xam ne ne maanaam alal juy tasaaroo ci biir dëkk bi la yoo xam ne ñëpp dañ ciy jot kon économie bi tamit da ciy yëg boppam bu baax a baax kon société bi da ciy jëriñ waaye dana tax ba laaj tamit wala tàllal loxo danañ ko fi mën a jëlee bu fekkante ne loolu am na incha allah kon loolu bokk na ci njëriñ yi nga xam ne da koy jëriñ société bi nan lay toll ginnaaw bu ñu xamee àtte bi xam lenn ci ay njëriñam day mel ne war nañoo fàttaliku nan la war a toll maanaam nan la islam wax ne maanaam nan la war a toll loolu nag yéen saa sallam daf koo tënkoon ci ab baat bu mu tuddee saa bara xam-xam yi di ko firee ci ñeenti mudd mooy ñeenti loxo waaye ci tënk rek pour mu gën a leer buñ ko nattee ci ay kilo mi ngi du sori 2 kilo ak genn wàll ci li ëpp ci li ñu dundee ci dëkk bi 2 kilo ak xaaj da nga wax 2 kilo ak liibar loolu mooy tolluwaayu li nga war a joxe ci asaka danañ ci ñëwaat insha allah taala ci leeral kon loolu mooy miqdaar bi mooy li nga xam ne noonu lay toll moom la jëmm di nekk war a génne ci waxtu wi joxe ko waaye tamit joxe waa leen ko képp koo xam ne nii maanaam ci soroon lay dund léegi loolu boo koy génne ci ban xeet nga koy génne maanaam ci lan nga koy natt loolu tamit xadis yi nga xam ne ñëw na ci xadis yi dafa tudd ay xeeti ñam yoo xam ne jamono yooyu moo amoon yoo xam ne jamono yooyu moom lañ daan dunde waaye li ëpp solo ci liñ ci war a xame mooy ci borom xam yëpp wax ko mooy ma dëkk bu nekk la nga xam ne moom la ñuy dunde rek loolee ca lañ koy génne dëkk bu nekk la ëpp ci la ñuy dundee loolee ca la ñuy jëlee maanaam 2 kilo ak liibar yooyu am nag ñu wax 2 kilo waaye def 2 kilo ak liibar moo gën a wóor moo gën a jot tamit moo tax benn borom xam dafa wax ne ginnaaw bu jàngatee xadis boobu wax ne xadis bi tudd na ay ñam yoo xam ne moo amoon ca Madina ci jamono yooyu waaye ñam yooyu nag moo fa nekkoon waaye bépp dëkk boo xam ne nii la ëpp ca la ñuy jëfandikoo rek ñam bu mën a doon nañu xam ne ñam woowee ca la ñuy génnee
asaka moo tax nga gis sëñ bu mag bi wax ko ci benn téere min muslimin bi julli aysi dëhr lu ëpp ci dundub jamono yi ci lañ koy génn kon loolu gis nga amul fu yem kon jamono bu nekk li ñu dunde rek bu jee ba loolu sappikuwaat tamit la ñuy dundewaat ci lañ koy génn kon loolu daanaka dëkk bu nekk daanaka mën nañoo xool ñoom seen ñam foofu ëppee doole ñu génn ko ci danañ ñëw tamit ci kanam insha allah ci ne mënis na koo xool xayma bi ci alal ñu joxe ko ci insha allah kon ñu jàpp ne kon li muy toll mooy 2 kilo ak liibar ci li nga xam ne gox bi nga nekk moom la ñu jëfandikoo ci ñam loolu moom ngay génne giñal ko sa bopp ak képp koo xam ne maanaam mi ngi ci soroon di dund maanaam képp koo xam ne ab dundam ci yow la war nga xam ne nit ki day wàññi jëmmam ak mbooleen ñi nga xam ne ñoom la yor seen dund nu mu toll rek mu def lim bi noonu insha allah taala daal koy jox ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo loolu azak farata la ci bépp jullit ñu bàyyi ko xel bu baax rek ci jamono yi nga xam ne ci lañ nekk ñu taxaw ci ngir jëfe ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ma gis naa wax ne nag li ëpp ci dëkk biñ nekk wala réew biñ nekk li ëpp ci lu ñu dundee ceeb defe naa moo ci ëpp moo ci gën a fes kon 2 kilo ak xaaj ak liibar moom nga ciy jël pour bopp bu nekk pour jëmm ji nekk wala njëg gu ko mën a jar incha allah danañ ñëw léegi incha allah ci lu aju ci loolu kon loolu lu yomba jàppale incha allah kan moo ko war a génne mooy loolu kan la wax loolu tamit daanaka ñi mu war a bari na lool donte ne ñu bari dañuy jàpp ne ñoom génn nañ ci wala bokkuñ ci te dañuy wax ne bépp jullit boo xam ne am nga lu ëpp loo dunde rek xamal ne war na ci yow nga génne ko bépp jullit boo xam ne am nga loo xam ne ëpp na sa dund loolu nag jullit bu nekk yaay xool rek sa bopp fii fi la yàlla tollale ci loolu nag jàpp nañu kon ñi ko war a génne ci jullit ñi bari nañ ñi ko war a génne ci jullit ñi tamit ñoo ëpp ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax taxaw ci bu baax a baax mu mel ne kon bépp jullit buñ dee ba nga xam ne weeru koor bi jeex na des benn fan wala 2 fan wala ñu xëy suba teel ci bisu kore ji na nga gaaw jooxi farata boobu te mooy sarax boobu war a génn wala asaka boobu nga gaaw matale ko ci ni ko suñu borom santaane jaari ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sax moo ñu yóbbu ci ñuy wax heure bi ban heure lañ ko war a jox heure bi dañ liñ ci xadis dafa wax ne qabla salaat nee ne pour mu baax tudd asaka day nekk qabla salaat mooy njëkk ñuy julli ji nga ko war a génne ndax loolu dafa am jubluwaay bi ci islaam am mooy bëgg na ñi ko war a jariñoo maanaam ñu jariñoo ko balaa jariñoo ko di weesu wala balaa ñu yëg ay film ku ne xam ne ne bisu ayit itte yi la ciy bari ak soxla yi ak aajo yi ni ki bu bàyyee ba ginnaaw julli mu yeexe ko njariñ ba taxoon ñu ko doon joxe loolu day mel ne day weesu moo tax ñu bëgg bala ngaa julli ci nga joxe ko loolu mooy waxtul wu jóob mooy waxtu yi nga xam ne ci la ware waaye sax def ko laataa lool sax ci benn fan wala 2 fan ba tey day gën a dagat ngir gën a mën a dimbale ki nga xam ne moo ko war a jariñoo ku ne xam na ne ci jamono yi nekk maanaam nit bu bisu iid jubsee soxla yi da koy wër bu ko defee waxtu woowu nag boo bàyyi ba bis bi jege sax day fekk moom bu doon koy laaj sax day fekk laaj na ba noppi bu doon koy wuti day fekk wuti na ba noppi moo tax boo ko jiitoo ci benn fan du wàññi dara boo ko jiitoo ci 2 fan tamit du wàññi dara day tax sax nga gën a dimbale ki nga xam ne moom fexe nga ba fegal ko coono yi muy wër wala muy laaj loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax insha allah kan moo ko war a jël ginnaaw bu ñu waxee ki ko war a joxe ak ci liñ koy joxee ñi ko war a jël mooy foofu ba nga xam ne koy wute waaye li gën a dëgër ñu mën koo jàpp mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk te aajo boo ko rek loolu moom luñ mën a xàmmee suñu borom ne woon na siimaahum fi wujuhihim wala taarifuhum bi siimaahum kon ñi ko aajoo te yeyoo ko mooy ñi ngi ko war a jox ak ñi ngi ko war a jox al fuqara wal masakin am nañu wax ne mbooleem ñi yeyoo asaka rek te suñ borom tudd leen ci alxuraan mu nekk 7 xeet foo ko ci yóbbu baax na waaye tànn ñi nga xam ne ñoo ay jëmm yu ñàkk amuñ doole jox leen ko loolu moo gën a dëggal
ay di dàq ci mooy ci léeri booti ragalam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul. foofu tamit dañuy yóbbu ci ñu wax ci benn masala boo xam ne baax nañu leeral ci lu am solo mooy li nga xam ne ci lañu war a génnee asaka jooju ndax ci aw ñam rek la war a génn wala manis na koo génne ci xaalis wala manis na koo génne ci xiima te mooy xool loo xam ne dana tolloog moom ñu joxe ko ci. loolu dafa nekk ay wax yoo xam ne yàgg na depuis bu yàgg-yàgg borom xam-xam ne di ci werante. am na ñoo xam ne dañoo jàpp ci ne rek faw ci aw ñam lañ ko mën a joxee ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis bi ay ñam la tudd ñooñu dañoo jëfandikoo rek ci li rot ci xadis bi ndax ni daa tudd ay ñam kon jullit bi mënul lu dul maanaam jëfandikoo nat pepp wala ceeb wala li muy dunde ndax dañoo wax ne loolu moo rot ci xadis bi wala moo rot ci wax ji waaye am ñeneen ñoo xam ne gis nañ ne manis na ko joxe ci loo xam ne rek mën naa jariñ ki nga xam ne moo koy jël loolu ñu tuddee joxe ko ci xiima bi masalan joxe ko ci xaalis comme 2 kilo la dañu waxoon léegi ak genn wàll ci ceeb nga xool njëg bi ñooñu nag li ñu wax lu dëgër la loo xam ne nekkul lu bees wax depuis boo xoolee ci borom xam njëkk yi na nga jël ku mel ne Alimaamul Buxaari bokk na ci ñi nga xam ne ànd nañ ci loolu ku mel ne Abu Hanifata ak Sufyaanu Thawri ak ñeneen ñu mag ñoo xam ne ba ci jamono yi nekk nga gis ne lu dëgër la loo xam ne maanaam booy xool jubluwaayu islam te mooy dimbale ku ñàkk loolu da ngay gis ne day boo fekkee dañoo sukkandiku ci loolu rek danañ mën a daganal wala danañ mën a wax ne manis na koo génne ci lu maanaam aw ñam manis naa xool rek loo xam ne lii comme ci xaalis ñu génne ko ci te loolu sax mën naa ëpp njëriñ ci ki ñu koy jox bu doon dañ ko génnee ci ñam bi incha allah loolu nag kon ñu bàyyi xel na kon léegi dagan na kon nit ki ñu xool masalan 2 kilo ceeb ak genn wàll lañ war a joxeel jëmm ju nekk wala nga xool loolu ñaata lay jar ci xaalis ñu jàpp loolu ñu xool ñaata lay jar ci xaalis rek bu defee nga këlkin ko xool ñaata jëmm nga ko war a joxeel nga xool nga joxe ko ci lu toll noonu incha allah loolu mooy li nga xam ne manis naa jàpp loolu ndax dagan na ñu jox ko say mbokk ndax tey nit ki mën na koo génne daa koy jox koo xam ne mbokkam la loolu tamit dañuy wax ne bu dee mbokk moo xam ne da nga ko war a dundal nga xam ne moom ci sa waa kër la bokk loolu leen ko mën a jox waaye bu dee ñoo xam ne seenu dund waratu la masalan say rak yu jigéen yoo xam ne dañoo sëyi faneen te aajo woo ku leen dimbali wala daal mbokk yoo xam ne jege nañ ñooñu mën nga leen ko jox ndax su boobaa sax day nekk ñaari tuyaaba yooyu boole te mooy joxe nga ba noppi amaale yoolu jokk ak mbokk loolu tamit lu dagan la dagan na tamit ba tey biñ koy joxe nga jox bañ ko jox kenn maanaam jox ko ab lim nga xam ne nga séddale ko ñett ñu ko aajowoo wala ñeent wala lu ko ëpp wala ñaar waaye tamit dagan na nga jox ko kenn kese comme li ñu waxoon léegi man nga teel koo joxe balaa waxtu wi nga xam ne ci la war a di jot masalan tey kori gi des na 2 fan wala mu des benn fan nga teel koo joxe ngir teel a dimbali ki ko aajowoo loolu tamit lu baax la sax lenn ki saxaaba yi daanañ ko def te loolu ci lay gën a mën a jariñe ki nga xam ne moo ko war a jariñoo insha allah ndax ki war a aajowoo nu mu gën a mën a teel a jotee li muy dimbali ko ci lay gëne kon loolu tamit ñu bàyyi xel ne lu dagan la lu mën a ñàkk lu mën a nekk la insha allah tey bu dee koo xam ne dafa yor lu mel ne ab société am ñu koy liggéeyal wala mu yor ab liggéeyukaay am ñu fay liggéey si ñooñu tamit léeg-léeg dañuy faral di laaj ba xam ndax ñooñu da leen di joxeel asaka yi muurum koor wala déet waaye loolu ñooñu waroo leen a joxeel asaka muurum koor déedéet maanaam asaka yi muurum koor du war nit ki ci ñi nga xam ne ñu koy liggéeyal la ci palaasam wala ci société am wala ci isinam wala ci xeet yu mel noonu loolu tamit ñu bàyyi xel ne ndax dañoo wax ne ñim la war ci ñoom mooy ñi nga xam ne seen dund dala war ki sa bopp ak ki nga xam ne ab dundam yow la ko islaam gàll bu dee koo xam ne dafa judd ci waxtu yi nga xam ne génne ko daa jot kooku yow da ko ciy boole insha allah masalan tey nit ki bu doon daa wàññi ñim war a joxeel ñu nekk juróom far yàlla dogal am ku feeñaat
ku juddu na ko ci limaale insha allah. bu dee koo xam ne nag daane ci biiru waajuram génn gut kooku mën na ca bañ a bokk waaye nag sopp dañu mu boole ko ci du ci wàññi dara insha allah. am na benn saxaabi boo xam ne daana ko faral di def mooy di génne waleen ñi nga xam ne dañoo nekk ci seen biiru waajur ci njabootam. naka noonu ki nga xam ne daa faatu it ci biir kër gi ci waxtu ñu ko war a génnee kooku it dañ ko ci boole waale insha allah. bu dee faatu gi dafa am ci waxtu yi nga xamee ne yaa ngi ko doon waaj a génne kooku it da nga ko ci limaale insha allah. yéefar bi nga xam ne daa nekkoon ab ci kéefaram dugg ci islaam ci bis bi kooku it bu fekkee waxtu yu muy dugg si fekk na julleeguñ kooku it day war dañ naan dañuy sopp rek maanaam mu joxe ko waaye nekkagul loo xam ne da koy war waaye su ko mën a joxe mooy gën ndax kooku daanaka ginnaaw dugg na ci islaam atte yi day mujj tàmbali ñu war ko tàmmal di ko jox di ko wax mu koy def. bu dee ay doom yoo xam ne dem nañ ba am alal ay njaboot yu dem am seen alali bopp wala ay doom jigéen yu dem ba am ay borom kër ñooñu seeni borom kër ñoo leen koy génneel. bu dee doom yu góor yu am alal tamit ñoom ñooy génneel seen bopp loolu tamit ñu bàyyi ko ci xel bu baax. bépp góor boo xam ne dafa am soxna yi doonte soxna si ñëwagul sa kër booy lim tamit na nga ko ci boole waaleel xam ne ci ñi nga war a génneel ci la bokk ci asaka jooju nga bàyyi ko ci xel bu baax. booy lijjanti yi nga xam ne moom la war a aajowoo te ñu bari di ko ittewoo ci ay colak ak yi nga xam ne moom lay soxla na nga gën a ittewoo asaka bi nga xam ne yàlla da koo waral ci yow nga war koo génne ci moom ñu bañ koo fàtte insha allah. ba tey bu dee koo xam ne dafa dëkk fu mel ne Touba masalan waaye nekk ab tukkikat nekk ci lenn ci réew yi ku mel noonu bu asaka jotee ndax da koy joxe foofu wala da koy joxe fii loolu tamit masa nañu laaj imam Malik laaj mel noonu laaj ko ne ko waa nit ki bu fekkee dafa tukki ay waa këram nekk faneen naka la koy génnee foofu itam ñaar yëpp mën naa nekk mën na ko joxe fa mu nekk moom xam na njabootam niñ toll mu xool ñaata lañ mu joxe ko xool fa mu nekk tamit ñen ñoo ko yeyoo mu jox leen ko bu ko neexee tamit mu woote joxe ndigal ci réew mi mu dëkk daan nañ ma génneel nangam joxeel ma ko ñaar yëpp mën naa nekk insha allah. mën na ko joxe fa mu nekk wala mu joxe ndigal ci këram ñu daal ko koy joxeel daal ko koy ci wutu insha allah loolu tamit dara nekku ci. ndikki nag bu ko yeexee ba julli ba noppi day daal nekk sax bàkkaar ndax bàkkaar bi mooy maanaam yéexee jëfe ndigal loo xam ne dañ la wutaloon heure ne la heure bi nga ko war a joxe kon yeex gi nekkul lu gën donte ne bu demee ba ginnaaw julli gi teewul da ngay jàpp dañ jàpp ne lu fay taxaw la di la xaar nga war ko joxe ba léegi waaye nag sens bi mu waroon am moom dalay faat ak njëriñ bi nga xam ne waroon na ko am dëgg-dëgg. foofu ñu fàttali ko waat li ñu waxoon léegi te mooy génne ko ci alal ci xaalis mën naa nekk wala dañoo war a génne ko ci njam ñuy dunde rek waxoon nañ ci léegi ne bu dee ci borom xam njëkk yi lu ëpp ci ñoom dañoo tënk woon ci ne hadis bi ñam la tuddoon kon ñam rek lañ ko war a joxe maanaam bu dee fii masalan dañuy xool rek li ñuy dunde ñu natt ko ci ay kilo waaye am ñu wax ne manis naa xool ni nga xam ne maanaam moo tolloog moom ci xaalis ñi daa ko ci jox ndax loolu tamit day daal nekk loo xam ne lu ñu war a dëgëral la bu baax a baax ndax jubluwaayu islaam mooy maanaam dimbale ki nga xam ne mooy ki koy jariñoo te ko xool ci jamono yi nga gis ni ki war a jariñoo maanaam asaka jooju lan la soxla dëgg-dëgg boo xoolee bu fekkante ne ñam wi dana ko soxla tamit alal ji tamit da koy soxla bu baax a baax bu ñu xoolee jubluwaayu islaam te mooy mbégte mi daal di maasale ñëpp bis boobu kenn bañ a wuti dara loolu tamit dañuy gis ne day mën a dëggu bu baax a baax buñ ko génnee ci alal te ku ne xam na ne jamono bu nekk ak maanaam li am jamono bu nekk ak fi àddina toll boo xoolee jamono yi nga gis ne nit ñi li ñuy soxla bu dee nit ku nekk rek ci këram day soxla ay yëre yum sol ak ay waa këram soxla ay mbir yum jënd yoo xam ne dañ koy soxla ci bisu it yooyu nag kon alal ji da koy man bu baax kon moo tax li am solo mooy ñu tënku ci li hadis bi tënkoon ci ni muy toll waaye manis naa xool xiima bi ci lu muy tollool ci xaalis ñu daa ko ci mën a joxe
masalan jamono bi fu mu mën a nekk rek ca la réew yu bari ci àdduna si moom la ñuy def mooy di xool maanaam nan lay tollool ci xaalis bi ñu yor masalan tey dëkk bu nekk ñu xool li ñuy dunde lan la bu ñu xoolee muy pepp wala ceeb wala lu mën a doon ñu xool ñaari kilo liibar ñaata lay tollool ci xaalis bi ñu yor loolu dana yomb a xam bu baax a baax tey masalan bu ñëwee ceeb lañ mu ëpp lu ñu dunde fii ñu xool ñaari kilo liibar ñaata la ci xaalis rek lay jar bu defee nga jàpp ne loolee moo war bépp jëm nga calcule ko nag xool ñaata nit nga ko war a joxeel nga joxe lu toll noonu misaal tey bu fekkente ne benn kilo ceeb day jar juróom benn fukk ñaari kilo nekk téeméer ak ñaar fukk xaaj bi nekk fanweer mu nekk 750 nga jàpp ne kon 750 ci misaal te loolu nag mën naa soppi ko kem ni li ñuy dundee di soppi ko 750 pour benn jëmm bu nekk bu ko defee loolu bu ci ki ko war a aajowoo bu ci jotee dana nekk lu koy dimbale loo xam ne lépp lum soxla ci war ko aajowoo ci bis boobu moom loolu dana ko ci mën a dimbali ko bu baax a baax kon ñu bàyyi xel ne loolu tamit lu mën a nekk la insha Allah taala loolu sax moo tax ba day dagan kon sax nit ki mën na koo joxe ci joxewukaay yi nga xam ne moom lañu jëfandikoo léegi te mooy léegi boo xoolee dañuy joxe ci wàllu jaarale ko ci li ñuy yónnee àll léegi defe na ay xeet yu bari la yoo xam ne nit ki mën ngaa toog fi nga toog nga yónnee ko li nga ko war a jox lépp defe na lu ëpp ci àdduna si léegi danañ lay jox alal ca fekk du ngeen gisante wala du ngeen bokk fu ngeen nekk kon ma gis na koo joxe ci anam boobu ba tey nga xool ñaata la rek nga yónnee ko ci fi nga ko war a yónnee wala ci ñi nga ko war a yónnee jaare ko ci jumtukaay yi nga xam ne moom lañ ko war a jaarale li am solo mooy rek ñu sàmmonteeg ñaar yi pour ndax mbirum diine la mooy sàmmonteeg ni muy toll mooy saa bi ba ñu soppiku te mooy miqdaar bi ndax dañuy xool xiima bi ni muy toll ci alal sàmmonteeg heure bi ñu ko war a génnee te mooy saa yoo xamee ne jamono yi kor yi des na benn fan wala ñaar wala bala ñoo julli ci ñaar yu moom du soppiku waaye jëmmi ne xool li muy gën a mën a jëriñoo jullit ñi ñu génne ko ci loolee loolu dara nekku ci insha allahu taala kon loolu tamit ñu bàyyi ko ci xel baax kon nag sàmmonteeg ni muy toll sàmmonteeg heure bi sàmmonteeg yéene ji da gi des nag insha allahu taala ñu mën koo joxe ci anam gi nga xam ne noonu la ko islam santaane kon mbokk yi li ñu tënk ci buntu boobu mooy zakatul fitri bi ñu waxoon léegi nañ jàpp ne kon ab saraxe la boo xam ne yéen saa sam daf koo waral ci jullit ñëpp ñu war koo joxe bépp jullit foofu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax léeg-léeg nga gis lu ëpp ci jullit ñi dañuy féetewoo di waxtaane attey islaam yi waaye ñoom duñ ko jëfee ki seen jëm bopp li ma bëgg a wax foofu mooy asaka yi masalan fi ne bari na ñoo xam dañ koy jotale di ko wax waaye xamuñu ñoom ci lañ bokk ñu ko war a joxe lañ bokk ndax waxoon naa léegi ne buñ xoolantee jullit ñi ñu xool seen lim ñëpp ñi ko war a joxe ñu ëpp ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox kon ñi ci génn bariwut kon ñëpp ci lañ bokk kon bu ñu bépp jullit boo xam ne am na lu ëpp li mu war a dundee loolu ñi ci génn bariwut kon loolu nag na ko ñëpp bàyyi xel bu baax moo xam ñi koy jottali islaam di ko waxtaane moo xam ñiy jàngale moo xam ñiy jiite moo xam ñi nga xam ne nii wàccuwaay bu ñu mën a yor ci islaam ñoo xam ne loolu ci ñoom la tàmbalee bu ko defee daal rokalaat ñëw ci nit ñëpp insha Allah ñu bàyyi ko xel ba nga xam ne dana yaatu ba nga xam ne li ci islaam bëgg te mooy mbégte mi ak am bi daj ñëpp mu mën a dëggu insha Allah taala loolu ñu bàyyi ko xel biñ ci tëjee mooy julli gi muy julli gi ayit ginnaaw bu ñu waxee asaka boobu nga xam ne mooy jiitu waxoon nañ aaya bi nga xam ne mooy tegtal bi wa zakara sma rabbihi fa salla julli gi nag balay koy ab julli di xalaat wala mu ci waajal na bàyyi xel ne li ci jiitu mooy asaka bi ñu wax léegi nga taxaw ci ba noppi te mooy joxe li nga war a joxe kon loolu ne ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel bépp weeru koor woo fekkee ba mu des benn fan wala ñaari fan nga fexe ba njëkk koo joxe mu bokk ci yi ngi njëkk a def sax nga gën koo farataal sax wàccaayu bison it loolu ñu bàyyi ko xel bu baax soo ko joxee ba noppi nag nga doog a ñëw ci fasalla laqad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fasalla julli gi doog a ñëw waaye lu ëpp ci nit ñi dañuy ittewoo julli gi ittewoo wàccaay yi ngay waajal pour julli te fekk asaka bii maanaam sax matale woo ko wala defoo ko ci anam gi nga xam ne moom lañ ko war a joxe kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax xam ne ñu génn ko dafa itteel islam bu baax
biñ ko defoon benn at ñaari at ñëpp di ko joxe danañ gis ne société islam yi dana mujj dund laneen lu wuuteeg fi nga xam ne fi la toll dana gën a yokk ci wàll yëpp waxuma la sax waaye ñeneen danañ ñëw fekk si islam ndax dañuy xam ne islam lépp dimbalante la waaye lépp rafetal la lépp it day bëgg ñëpp maasa dund li ñu tuddee alxayaata tayiba loolu kon jullit ñi bàyyi ko xel bu baax warteef boobu ku ci nekk bàyyi ko xel jamono yi nekk nii di ki fàttaliku ak yéen man di saa wax de daanaka waxtu wi jot na ndax am na ñu ëpp ci mag ñu baax ñi ñu ko daan teel a joxe bu desee ñaari fan ak bu desee benn fan ca loolu dagan la ca loolu day dimbale comme li ma waxoon léegi ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo ñu teel a waajal li ñu war a waajale ci bisu iid bi balaa ñëw bu fekkee da ngaa bàyyi ba ci bis bi mën na am ki nga xam ne moom moo ko waroon a dimbali ko fekk na ak jaaxle mu jaaxle ko ba noppi fekk na bu doon kuy yelwaan mu yelaan ba noppi fekk na bu doon kuy laaj mu laaj ba noppi moo tax kon teel cee taxaw day nekk farata julli ñëpp ñu bàyyi ko xel bu baax ba nga xam ne sa warteef boobu day jàll bi ki des mooy julli gi julli iid moom atte bi sunna la kon bii moo ko gën a joxe bii moo gën a nekk farata moom lañu war a gën a ittiwoo ba noppi sunna la boo xam ne comme ni nga ko xamee lim bi ñaar rakka lay nekk yoo xam ne buñ ciy tari dañ ci béral li ñu tari julli ñi ngi ko tàmbali def ci atum ñaar ci gàddaay gi te mooy at bi nga xam ne ci lañ njëkk a def koor rek at bi njëkk a woore ci lañ njëkk a def iid yéen saa sallam dafa ñëw Madina bi mu ñëwee fekk leen ñuy iid ñu am ñaari bis yoo xam ne dañ koy feetoo mu laaj leen ñu ne leen bis yi de depuis bu yàgg dañ ko daan def bisu fo mu ñu leen suñu borom dana leen jox na leen yeneen ñaari bis yoo xam ne mooy gën ñaari bis yi muy yowmul adha ak yowmul fitr wala iidul fitr loolu ci atum ñaar ci gàddaay gi te mooy bi ñu tàmbalee woor ci la iid tàmbali kon mi tax ne iid bi njëkk ci islam mooy ci ñaareelu at bi ci gàddaay gi kon julli gu am solo la moom tamit boo xam ne jullit bi war na ko waajal bu baax ak jaamu yàlla la moom kon ñaari yi ñu doon wax léegi benn bi jaamu yàlla la ci wàllu joxe te mooy zakat bi gi des jaamu yàlla la ci julli googu nag naafila la boo xam ne maanaam ni naafila yëpp mel noonu lañ koy jullee suñ ci tare dañ koy béral ñaar rakka lay nekk yoo xam ne rakka bu ci nekk day am fatiha am aw saar li ci gën a ràññu ko rek mooy kabar yi nga xam ne da koy am loolu la wuuteeg yeneen rakka yi gi des rakka bu njëkk bi di am juróom-ñaari kabar yoo xam ne dañ ciy boole kabar bi nga armale rakkaam ñaar bi am juróom-benni kabar yoo xam ne boo ci boolee kabar bi nga xam ne moom nga jóge woon ci tënk noonu la julli gi di mel boo xam ne du am liqaam du am nodd kabar yooyu tamit ci mazhab bi nga xam ne mooy al mazhabul maliki armal bi rek la ñuy sopp wala la ñuy rafetlu nga yëkkati sa loxo yi ngi des mën ngaa wax allahu akbar bañ a yëkkati sa loxo insha allah julli gi tamit may sa ko fay tey nit ki bu ñëwoon fekk imam nekk ci taaya julli gi it imam bu sërmalee mën nga gaaw jug daal di fay julli gi insha allah def ko ñaar raka comme ni ko imam jullee woon naka noonu boo fekkee mu am benn it mën nga eggale benn bi boo noppee nga fay bi ki des insha allah kabari tamit noonu kabar yi léeg-léeg nit ki mën naa ñëw fekk imam di tari fekk kabar yi weesu boo ñëwee tamit mën ngaa gaaw kabar say kabar ni ngi toll gaaw bu fekkee imam rukoogul nga dab ko dara nekku ci fekkee kabar yi da nga koo defut nag ci madhab al maliki kabar yooyu boo ko defut bàyyi ko ba rukoox ba noppi nga xam ne weesu nag mënatu koo dabaatal da nga koy sujootal xabla salaam dañ koy jàppe ko wàññi ab sunna loolu lenn la loo xam ne aju na ci jullik ayit ñu bàyyi ko xel bu baax insha allah taala léegi doole ko atte mooy bépp jaamu yàlla boo xam ne suñ borom dañu koo sant am na ay teggin yoo xam ne day am solo lool ñu jaare ko ci bi ñu koy def bokk na ci teggin yi bisu iid ak julli gi mooy li ci ëpp solo mooy maanaam nit ki bu xëyee mu sangu waajal ko bu ñu waxee sangu gi wàccaay wi ci yére ci la bokk ak wàccaay wi ci defar yaramam bu baax a baax loolu moom dañ koy roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom comme ni ko saxaaba yi nettalee dafa wutoon sax mbub moo xam ne da koo jagleel pour iid ak mbub moo xam ne da koo jagleel insha allahu taala pour ajjuma kon julli ñu war ko roy ci loolu bu baax moo tax wàccaay wi ci wàllu yére yoo xam ne day sell
te laab moom bokk na ci teg gi ni waajal bisu iid ñu bàyyi ko ci xel bu baax. julli bi bu xëyee mu sangu kem ni muy sangoo janaba rek sangu boobu lay sangu insha allah pour waajal julli gi. bi ki toppati ba tey sopp nañ ba tey ci teggin yi mooy bokk na ci bis ba bu ñëwee julli ñëpp génn ba ci sax ndaw ñi xale yi ak jigéen ñi sax ñëpp ñu génn fekk ji julli googu insha allah. bokk na ci bu dee kori la nit ki bu xëyee tamit mu teel a dog balaa dem di julli ji comme ni ko Anas nettali radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bisu kori bu xëyee day mos dara balaa dem daan ne day def ñetti tàndarma wala juróom wala benn maanaam da ko daan lekk mu nekk tóol. loolu ba xam wax ne liñ ci jublu mooy maanaam ngir nga gaaw jëfe ndigalul yàlla ginnaaw dañ laa woor la woon buñ la dogloo rek nga daal di dog ngir jëfe ndigalul suñu borom waaye tamit jëfe ndigalul yàlla ci maanaam bañ a woor bisu iit moo tax ñu sopp boo xëyee rek nga daal di gaaw mos dara ci bis bi bala nga julli ji insha allah. am na ay kabbar yoo xam ne it kabbar yu baax la ci bisu iit nit ki bu xëyee mu koy def di ko faral di def lu bëree bëri kabbar yooyu téere yi bëri indi nañ ko am na ci ay tëggin yu bëri waaye bokk na ci bi ci gën a fees allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd nit ki di ko wax ci bisu iit moo xam kori la wala tabaski. bokk na ci teggin yi nit ki bis boobu ñëwee nit ki bég ci bu baax a baax bég la ci nekkul bis boo xam ne nit ki da ciy feeñal mer mu am wala da ciy merloo kenn déedéet. moo tax gis ngeen xutba bi nga xam ne siiw na lool xutba ak sëñ bi ñu ciy jàng ci tàmbali bi gis nga yawma tawsiati wa tafriix bégloo kon bis boobu nit ki da ci bégle waaye da ci feeñal mbégteem bu baax a baax loolu ki tegg ñi la bokk. waaye bokk na ci nit ñi ndokkeelante seen biir bis boobu bu jotee julli ñi buñ dajee ku nekk ndokkeel sa morom loolu ki tegg ni bis bi la bokk. saxaaba yi dañ daan def ku dajeeg sa morom ne ko tuqabbila minna wa mink yàlla nañu yàlla nangul man ak yow bu defee ay julli buñ dajee ci bis boobu it day baax lool ku nekk ndokkeel sa morom ñaanal sa morom loolu ki tegg ni bis bi la bokk. naka noonu tamit sax na bokk na ci nit ki wuutale yoon yi muy jaar ndax Jaabir ibnu Abdillah nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu bisu iit masaan ñëw day wuutale yoon yi mooy bu jaaree ci mbedd mi bu ñëwaat day jaar ca mbedd mi. biñ ciy jeexale mooy bokk na ci teg gi di bis yi li ci ëpp solo mooy nit ki bu ñëwee mu sant suñu borom subhanahu wa taala sant ko ci bu baax a baax ci xolam sant ko ci làmmiñam sant ko ci jëfam xam ne yàlla moo la gindi ci islaam nga sant ko ci loolu sant ko it ci gindi gim la gindi ci ak ngëm yàlla sant ko ci bàyyi gim la bàyyi nga fekk bisu iid nga fexe ba xër bu baax def lépp loo man ci jaayante ak sa borom ci bisu iid bu jàllee wala bisu ko weeru koor bu jàllee nga fexe ba sa dund li ci des gën a rafet gën a baax gën a sell mar suñu borom ne wala tukmilu al idda wala tukabbiru allaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun loolu insha allah taala yàlla nañ suñu borom defal xam naa loolu la ñuy tënkee waxtaan wi insha allah ñaan suñu borom mu jëriñ ñu ci ñun ñëpp insha allah te nangu bépp jaamu yàlla boo xam ne def nañ ko ci bisu weeru koor bi lépp nangu bépp asaka boo xam ne joxe nañ ko waaye tamit faj aajo yi jullit ñëpp te sàmm ñëpp te aar ñëpp ñu ngi leen ndokkeelaat bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam ku bañ mu tëj mbaate nu tëj këram mu faaf mal ne ko aj kan yawa fi kanamam mbooloo mi wut si ko di daw waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu ndëndëm yi rëkk ci wépp wàll wayam wariir fu ñu fu jëm waroo mi ngir ya jiitu woon waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jébbal ko ngir ya ñoo woon jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad waxtaan bi am na solo lool te kawe na jot yaakaar naa lépp loo xam ne ñu ngi ko ci doon séntu rek gis nañ ci lu kawe sunu jot ci bi leer na lool te matale lool
muy bind yoo xam ne ci waxtu wii lañ ko war a jàngatante ndax daa bokk ci koor bi mu nekkoon ñaari bind bu njëkk bi aju ci muurum koor di lu war ci bépp jullit képp koo xam ne dundam war na ko bi ci topp di julli xiit bi nekk sunna soo xam ne mbooleem ñi nga xam ne mën nañoo dem ci jumaa ji rek day nekk sunna ci ñoom te ñaar yëpp nekk yoo xam ne ñu ngi ci jamono bi ñu di ko wàcc bi nga xam ne njëkkee na ko nag muy muurum koor te lim ci wax rek ne day sellal nit ki laabal ko ci ay rëcc-rëcc yoo xam ne xëy na defoon na ko ci koor gi kon loolu mën nañoo wax ne bu fekkente ne koor da doon fóot ab xol wala muy fóot gàtt nit ki muurum koor moom moo ñëw di ko settali wala di ko layandi ndax fóot moo gis rek aajana selani ngir mu gën a set kon mën nañ koo tënk rek ci li mu wax ne noonu la muurum koor mel ci nit ki woor wax na it yiñ koy génne wax na it wan waxtu la am wax na it ku koy joxe ak ñan lañ koy jox kon ñooñu la tënk rek ci wàllum muurum koor loolu it yaakaar naa ci jamono ji daaw rek wala ren ak yooyu yëpp Moukhaddamatoul Khidma génne woon na ci leeral yu am solo wax muurum koor mooy lan ñu ne woon farata la ci bépp jullit boo xam ne mën na ko ak képp koo xam ne ak dundam war na ko loolu sëriñ bi tudd na ko ci tasawudu subbal ni mu ko waxee war na jullit mu joxe son ak képp koo xam ne ak dundam war na ci moom ci lan lañ koy génnee nag ci lu ëpp ci dund waa jamono jooju loolu sëñ bi leeral na ko ci tasawudu subbal boo demee ca communiqué yooyu tamit mu ngir mbokk yi nga xam ne xëy na bëgg nañ waxtaan yi mu gën a tënk ci ñoom nit ki ko war a génnee lu man 2 kilo ak genn wàll la ko war a génnee ci lan ci lu ëpp ci dund boo dëkk ba mën nañ ne bu dee fii ci réew mi ceeb xëy na moo ci ëpp rawatina bi nga xam ne danañ ko dundee ci dëkk bi wala ci réew mi moom ceeb moo ci ëpp ñenn ñi dañ ko añee ñenn ñi di ko reere kon mën nañ ne moo ëpp kon ci loolu lañ koy mën a génnee ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne mën nañ koo xayma ci nan lañ koy génne mooy ceeb juñu na ko sànq ci waxtaan wi waaye muy lu am solo lu mu wax mu ne bu ñu ko doon xayma ci xaalis xëy na téeméer ak juróom fukk mën na koo doon waaye ni mu ko dundee bëggut a wax ne moom rek lay doon waaye dane mën naa sotti nga xam ne xëy na jamono mën naa am sotti ko na ci njëgu ceeb rawatina yenn ceeb yi ëpp lu ñuy dundee ba am ñu naan mën naa am toll na ci 900 ba demee ci communiqué bi nga xam ne kër asaka yi génne na ko muy lu am solo loo xam ne day wan nit ki nan lay génne muurum koor ak ci lan la war ñoom téeméer ak juróom-ñett fukk lañ wax muy 900 ndax jamono ji day soppi ko te xëy na ceeb daa yokk kon ñu bàyyi xel loolu waxut ne téeméer ak juróom fukk rek lañ koy xayma waaye dane mën naa soppi kon boo xoolee daaw daka naa communiqué bi Moukhaddamatoul Khidma defoon 850 lañ defoon waaye jamono mën naa yokku ndax dund gi day yokku bu ko defee mën nañ ne ñu sukkandikoo ci mbind moomu kon ñi nga xam ne dañ koy natt ci xaalis kon téeméer ak juróom-ñett fukk lay doon ci yow ak képp koo xam ne ak dundam war na la ñoo ñet indi na ci ay xaaj yu bari ba ci ki nga xam ne sax daan na ci biiru booy juróom am na saxaaba yoo xam ne daanañ ko ko génneel ngir kon sopp nañ kon képp koo xam ne ab dundam war na la loolu ku nekk xam na kan ak kan la dund war ci ñoom bu ko defee nga génneel ko loolu ndax li muy jariñ mooy bokk na ci li mu wax muy day laabal nit ñi nga xam ne amoon ay rëcc ci koor bi waaye it day tax ba bisub mbégte bi nga xam ne ak bisub yaatal la am na ci ba ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ koy jox ñoom it duñ gis ne kat nit ñi dañ leen a néewal doole te loolu bu amee rek ay xat-xati xol day am ak kiñaan day am ak noonoo day dugg muy bu fekkee yow da ngaa mën togg lu bari te ki nga xam ne sa dëkkandoo la amul dara ñoom kon danañ duñ gis seen bopp ci bisub mbégte googu nga xam ne moom la islaam woote looloo tax kon bokk na ci yi tax kon ñu farataal muurum koor mooy fexe ba ñëpp di ci gis seen bopp kañ lañ ko war a génne loolu sëñ bi moom wax na ne wa an tuluuhi fajri min qabli salaat inda humoo nudiba ixraaju zakat wa karihu bu def ba'da tuluuhi shamsi taxiruha ka zayri duna labsi maanaam
li gën wala liñ yaakaar ne moom moo gën ci waxtu wi ñu koy génne mooy fenku fajar ga njëkk ñuy julli ci ndax sëñ bi wax na ko ginnaaw bu ñu jullee ba noppi moom daanaka xëy na dana la war waaye boo ko joxee sib nañ ko war a sax am nañu jàpp ne ab sarax rek nga def kon li gën mooy nga génne ko ci waxtu woowu waaye it bokk na ci waxtu yi mu wax muy fi mu ne nii bu desee ñaari fan mën nañ koo génne ngir lan ngir nit ki nga xam ne moom lañ koy jox mu teel cee soppaxndiku ba li taxoon ñu koy génne mu mën ko ci am maanaam bu fekkente ne ceeb nga ko jox moom bu ko defee mën na koo jaay jënd ci loo xam ne bi sëpp bi moom la ñuy lekk moom la ñuy naan muy ndawal wala yu demee noonu kon génne ko kon bis laataa muy ñëw kon loolu day wane ne kon mën naa nekk bu baax a baax te day dëppoog yella ji nga xam ne moom moo taxoon ni farataal mburum koor ngir ñëpp ngir jullit yëpp maase benn ki am mbégte moom nga xam ne ndax baatu xiit ni mu ko waxee dinañ ci ñëw mooy feet rek mooy bis boo xam ne bisu mbégte la bisu bànneex la kon ñi nga xam ne dañuy layal ne waxtu wi njëkk bis bi mën naa nekk bu dee ceeb nga ko jox mën naa dem mu jënd ko leneen mu weccax di ko leneen bu dee xaalis nga ko jox it li nga xam ne moom lañ bëgg ci bis bi mën naa mu jënd ko ci kon daal li ñuy bañ mooy ñu génne ko ginnaaw bi ñu jullee ba noppi comme ni ko sëñ bi waxee kon loolu leer na ko kon ñi nga xam ne ñoom lañ koy jox nag mooy juróom-ñett ñi nga xam ne suñ dugg nañ te sawdu subal te aaya boobu suñu borom wax ko inama sadaqaatu lil fuqaraa ba aaya ba jeex ñi ñuy jox asaka kon ñoom la ñuy jox muurum koor rek am na ñeneen ñu ci dool nag ñoo xam ne muy lu am solo mooy ñi nga xam ne dañoo tukki wala yu mel noonu ni mu ko junjee rek ginnaaw xëy na amuñ ñu ko jox foofu mënees nañu ko kiyal fii kon ñan ñoo koy joxe mooy jullit bi ak ku ko dundam war kan la koy jox mooy ñooñu nga xam ne ko mooy juróom-ñett yooyu waxtu wan nañ koy jox laataa ñuy julli ci ñaari fan wala benn fan ba bisu korite gi nag ci ginnaaw fajar gi fenkee njëkk ñu julli foofu moom mooy waxtu bi ci gën lu ñuy génne 2 kilo ak genn wàll ci lu ëpp ci dundub jullit ñi lu ëpp ci dundub jullit ñi nag bu dee fii ci réew moom xam naa ceebu siyaam lay doon wala yu mel noonu bu koo xam ne mën na koo xayma tamit bu ko neexee mën na koo génne te borom xam-xam yi nga xam ne génne nañ ko ren ci ne lu ëpp ci dundub waa dëkk bi buñ ko xaymaa muy ceeb 2 kilo genn wàll téeméer ak juróom-ñett fukk lay doon yow yaay xool kan ak kan nga ko war a génneel ci kër gi kan ak kan nga ko war a génneel nga def masalan bu dee 3 nit yow ak sa soxna ak sa benn doom xëy na nga génne 900 ba muy ñetti yoon bu dee koo xam ne way juróom bu jigéen xëy na mënu ko tamit mën na koo génneel wala yu mel noonu kon ala kulli xaal waaye koy génne ak koo xam ne ab dundam war na la kon ci tënk rek mbuurum koor farata la war bépp jullit boo xam ne wooroon na li tax ñu farataal ko mooy ngir mu laabal ab xolam akum xelam wax nañ ne sëriñ bi fonkoon na ko lool ba ci tukki bi koor gam kooroon am na boo xam ne daa ñëw mu génne muurum ko amut lu mu génnee muurum koor bu ko génnee woon tamit da am ñu mu ko jox xëy na nga xam ne dafa taalif ak xasida goo xam ne xadaf laa mante zakka la ko tudde ngir loolu wecc ko muurum koor nga xam ne kon farata ji moom day war nit ki ba lu mu mën def moom na ko génne kon fonk gi ko sëñ bi fonkoon loolu kon feeñ na foofu bu baax a baax suñu musaaka mi ngi koy junni ci jasaaw chakour bu géej gi kon loolu mooy li nga xam ne aju na ci muurum koor muy kum war lu mu koy génne kan la koy jox ak wan waxtu la koy jox kon yooyu la ci sëñ bi leeral loolu am na solo bu baax a baax a baax bu ñëwee nag ci ñaareelu tomb bi nga xam ne mooy julli korité moom it korité ni mu ko leerale nag daa nekk bis boo xam ne ku ne xam ne ne xeet yëpp ci laataa islam bi sosu ba léegi dañuy màggal ay bis yoo xam ne bu dikkee dañ ciy feeñal ay mbégte yéen bi saa sallam fekkoon na waaye mu tànnal ñu ñaari bis muy ñaari xiit yi nga xam ne moo am muy jullit yëpp bokk muy korité ak tabaski korité nag mooy bis bi nga xam ne mooy iidul fitri mooy bis bi nga xam ne mooy feet bi nga xam ne mooy mandargaal ne génn nañ ci koor gi léegi nag dog nañ génn nañ ci koor gi léegi nag dog nañ loolu ñu sopp ci tegg ni boo xëyee suba nga lekk dara ngir wane ne kat nekkuma ci bisu koor bokk na ci teggin yi tamit ak yi ñu sopp mooy nga sol lu bees boo ko amee sol lu bees waaye njëkk loolu nga sangu comme ni mu ko leerale sangu bi ni ñuy sangoo sangu janaba la bul xëy rek kon gaaw daal ne man daal naa dem julli ji rek bañ a lekk dara bañ a sol dara sol yére yi nga am
waaye dañ bëgg mooy nga sangu ba set xeeñoo lu neex wane ne yaa ngi ci mbégte dem ci jullikaay ba julli ni mu ko waxee mooy ñaari rakka yooyu booy dëppit nga jaar feneen waaye koo dajeel tamit ak rawatina ci dëkkandoo yi ñëpp dañ sopp ngay wax baal ma àq baal naa la ndokkalante googu kon am na solo ni ñu ñaan yàlla ñu fekk déwén yaatal ci sa njaboot ñu dund lu neex yaatal njaboot googu mooy wane ne ñaar yi nga xam ne doon na ko waxtaane benn la rek daanaka wala boog duggante nañ muy mbuurum koor liñ ci jublu mooy njaboot gi nga xam ne xëy na ay néew ji doon lañ te islam bëgg na bis bi ñu sopp ñu bëggal ci njaboot ñu jox leen ci ñoo xam ne danañ ci dund loolu nag day gën a wane ne kon ñaari tomb yi nga xam ne daayira bi tànn na ko dañoo duggante ba nga xam ne mënuñu si koo def ñaari bis dañ muy ñaar yu am solo yoo xam ne ku bëgg sa koor nga def ko ni ko suñu borom digalee nga am ci li mu ci digle kon ñaar yooyu yëpp doo ci négliger benn julli it julli ko ci waxtu wi nga xam ne ginnaaw diggante suba gi daal lay doon muy ñaari rakk yooyu ma ko waxee bokk na ci liñ ci soppi tamit mooy lépp loo xam ne ak rafetalante la diggante nekk ci diggante dëkkandoo yi loolu moo tax ñuy tibbalante ci yàkkalante ak yooyu yëpp rek baax na ci bis bi ndax bisub mbégte la bisub tawféex la boo xam ne waaye bisub lekk ak naan la nag bisub lekk ak naan la waaye waxuñ nag nga lekk ba fër ba lor ci sa bopp kon daal loolu lépp kon mën nañ ne bokk na ci tomb yi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad doon na ko waxtaan ñu ngi koy sant bu baax ci leeral gi ñu bañ a guddal li mu waxoon war a ñu gën koo yaatal ndax leer na leeraay boo xam ne leneen loo xam ne teg nga ko ci rek daanaka ak yàq waxtaan wi lay doon kon daal ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom mu defal ko tawféex ak gudd fan ak wér ba yéene ji nga xam ne am na ko ci tasaare njàngalem islam rawatina njàngalem sëñ bi ak li muy def ci ndaw ñi ci xam-xam suñu borom defal ko ci xéewal yu baree bari ak nangu bu baax a baax kon daayira bi ñu lay gërëm bu baax di la sant bu baax te mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fi ak ñi nga xam ne diglu nañ waxtaan wi xam nañ ne solo si foo ko takk weesu na ko te leer na nañ ba yaakaar naa muurum koor moom ak lu aju ci julli nit ñi danañ ko gën a jox yitte bu baax a baax te danañ ci gën a def ni ko suñu borom diglee muy génn ko ci waxtu wi te bañ koo doyalal jox kot ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a jot bu dee julli gi tam ñu dem julli ko ci ni ko suñu borom diglee def teggin yi nga xam ne moom lañ ciy waxee ngir ñu mën a am li nga xam ne moom la ci suñu borom digle kon ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm bu baax a baax daayira bi tamit ni waxtaani di wéyee rek incha allah suba it am na waxtaan wu am solo muy fatwa boo xam ne mooy mujj ci koor gi danañ ko amal fii dinaa bi ñu defee ay fatwa yi ki ko war a def di borom xam-xam bu mag bu ñuy muy sëñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud moo war a ñëw fii ñun defal ñu fatwa bu mujj bi nga xam ne mooy doon fatwa bi mujj ci koor gi waaye waxtaan yi incha allah bu fekkee wéeri fii ginnaaw suba dana am waaye ni ki noonu it ginnaaw bi fatwa bi jàllee incha allah dana am jotaay bu am solo bu fi am boo xam ne waxtaan yi jàlloon daayira bi dañ ko daan bind moomu nag dañ ko yaxal ci téere ngir ku ne xam ne bind moom day des ay wax mën naa dem waaye bind moom day des donte waxtaan yëpp nag def nañ ko ci chaîne Telegram yeeg yooyu yëpp waaye bind nañ ko nag ba suba incha allah la daayira war a génne téere boo xam ne mbooleem waxtaan yi doon am ci koor yi jàll yenn yi bokk yu ci ëpp danañ ko incha allah gaaral fii suba am na beneen téere bu ñu njëkkoon a génne ñaareelu téere bi nag moom mooy war a génn suba incha allah danañ ko gaaral ñu ci woo mbooleem jullit yi ci woo mbooleem borom xam-xam yeeg mbooleem taalibe yi ngir ñu ñëw fekkee jotaay boobu ba mën a gis li nekk ci téere bi te am solo lool te wañ koo gaaral fii incha allah suba bu ci biir bu fatwa bi tàmbalee ba jeex rek laataa ñuy dog xam naa ay boori 6h30 jëm kaw incha allah la ñuy gaaral téere boobu di téere bu am solo ñu ciy woo mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ak mboolem ñi nga xam ne ay gëstukat lañ ay borom xam-xam lañ ndax waxtaan yi jàlloon am solo boo xam ne mën nañ cee wéy di ci ballu bi mën nañ cee wéy di ci sukkandiku te loolu mooy di tax daayira bi ne kon nañ ko yaxal ci téere ndax téere moom mbind day des te mbind mën naa àgg foo xam ne xëy na kaddu sax du fa àgg kon ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax di sant di gërëm mbooleem taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo ngi
jàllale waxtaan bi ci seen jumtukaay yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci toppi tamit rawatina ci chaîne bi nga xam ne mooy GMT TV ak ci canal Telegram bi nga xam ne waxtaani koor la tudd kon yooyu yëpp ñi ngi sant ñoo ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel ci loolu di santaat Sëriñ Abdul Ahad Bousso di leen jox daje insha allah suba ci fatwa bi ak ci téere boobu nga xam ne daayira bi danañ ko gaaral tënk ci waxtaan yi nga xam ne daana am ci koor yi jàll kon lii moo nekkoon waxtaanu tey bi ñu leen sant bu baax di leen gërëmaat wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh